dara gënul neex nga doon milliardaire vacances jot nga dagg sa billet dem États-Unis nekk ci plage yi di doxantu di naan say jus di lekk say hamburger fataaya complet waa kii moom lu mu bokk ak Beyoncé hey ñëwal fii come here Mani viens ici how are you I'm fine, and you? oui fine cheng cheng je vais bien My name is Alicia. Alicia I love you Ah, that's sweet. I love you too. Waxtaan yow Alicia What do you mean? Mani Alicia mënuma gëm ni bëgg nga ma waay Jure you really love me Of course, yes. I love you. ok kon jeex na jox ma sa numéro téléphone give me your number Okay, 821. Hey, Nijay. 821 Waa kii xanaa day gént? Ndumbe ana Alicia Waa Nijay, yow kuy Alicia? coopa daga tee Ndumbe mu ne woon xaar ba mu jox ma numéro yi ba pare nga soog ma yee Nijay, yow li nga tal taluma ko, jox ma dépense bi damay dem marché. xoolal joxuma la laa wax soo bëggee ma jox la dépense delloo ma fi ma jëlee woon na gént gi egg laa ma soog la jox dépense Ndumbe yàkkal nga ma ay cuisses américaines laa doon gis j'étais dans la plage américaine ak ñoom Lady Gaga ñoom Beyoncé et consort Nijay, man sa yëfu ñàkk fayda yi nekkuma ci de, jox ma dépense bi damay dem marché. dangay argumenté léegi xoolal delloo ma ci gént gi wala ma karaate la na gaaw xoolal dama lay dóor càkka su kii de yaa waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you